Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum aduna asalaamaaleykum mbokk internet Média Plus 221 maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi di làmb suñu cosaan ngeen ànd seeg seen xarit seen mbokk seen doomu ndey Aba Média Plus 221 balaa ñuy tàmbali émission bi nag dañuy gërëm suñu partenaire suñu sponsor leader bi nga xam ni mooy groupe ISMI Institut supérieur de management et d'informatique bi nga xamante ni mu ngi fii ci Keur Massar à côté du garage Ndiaga Ndiaye une école d'excellence ànd ceeg EITS équipement informatique téléservice avec EITS l'équipement en informatique devient facile ñu ngi leen di ziar mbokk internet yi di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen comme ni ma ko waxee ci commencement bi seen émission bu mag bii di làmb suñu cosaan ñu ci waxtaanee làmb 100% làmb di ci dalal ay ndaanaan di ci dalal monde làmb bu ñu ne làmb et tous ses composants maanaam CNG de lutte arbitre yi mbër yi waykat yi ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci famille làmb tey nag ñu dalal si suñ benn daanaan suñ benn champion boo xamante ni il a fait ses preuves kenn dootu ko présenté ti fii parce que mbër mu mën a bëre macha allah mbër mu am xorom mbër mu am ginnaaw bu jugee xale yi jóg tey moom lañ dalal si émission bi ñu war a waxtaanee làmb di leen bàyyi mu nuyoog yéen nuyoog askan wi nuyoog mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan bi Bébé Balla maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay naan la dalal jàmm ci kër gi di Média Plus 221 ci émission bu mag bi di làmb suñu cosaan nga ànd ceeg sa xarit sa mbokk Aba Média Plus 221 Bébé Balla ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi. waaw Babacar maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax auzu billaahi bismillaahi inna waliyyallah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla ñu defal jàmm koor gi ñu dugg ak karam gi ñu nekk yàlla mottali ko luñ ci waay mën a ñaan yàlla ko yàlla nangu. moo jógee ci loolu damay nuyu bu baax a baax waa Pikine ba mu bàyyeekoo di nuyu bu baax a baax waa Diourbel waa Xojil di nuyu waa Hôpital Fann bi may liggéeyee rawatina suma major bi ak ñëpp maa lay nuyu bu baax di nuyu. suma yaay bu baax a baax maa koy sant di ko gërëm di sant sama papa bu baax di sant suma soxna di sant sumay xarit waaye di sant tamit bu baax a baax sama mbokk waalo yëpp maa lañ sant bu baax a baax di ko dale waa Ngembe waa Siir waa Bokki Neddo di leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla bu baax a baax ba jibi yàlla ko yàlla yàggal xam nga mu fekkee bu baax a baax suñu njariñ bi di nuyu bu baax a baax ak loolu sawen ñëpp maa lay nuyu waa Medina suma mbokk yëpp maa lay nuyu baax a baax waa 41 di nuyu daal waa axlul làmb ñëpp maa lay nuyu baax a baax di la fay bu baax a baax. jërëjëf Bébé Balla kontaan nañ nuyu nga say mbokk nuyu say am di jàmmi c'est normal dañ naan nuyoo mbër. Bébé Balla tey dañ la invité ci émission bu mag bi di làmb suñu cosaan ñu war ci waxtaanee làmb. affiche yi dañoo bari combat yi bari neex kenn du fi jaar te ba dem te duñ ci waxtaan
ndax buñ ne Sa Thiès Eumeu Sène ne Siteu Modou Lo Balla Gaye Tapha Tine Boy Niang Reug Reug ak yeneen ñu bëggoon tuuti rek ñu ubbi benn parenthèse ci combat yooyu ñu cité ñu waxtaan ci tuuti ñu jukki benn ñu waxtaan ci Bébé Balla su ma nee la woon tey Tapha Tine ak Balla Gaye parce que combat de revanche la dama naan revanche ou confirmation bëri nañ yàlla def Balla amoon ndam ci moom ñu war a bëriwaat Bébé Balla noo gisee combat boobu. waaw jërëjëf Babacar nga tudd combat bu neex Baye Ndiaye Albourakh event dëkk ci affiche bu saf-sap muy am le 21 juillet muy diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mooy comme li nga wax sànq rek revanche la boo xamante ni revanche bu am solo ci làmb la ndax Balla Gaye daan Tapha Tine am ci ay dynamique yu mujjee nekk ñu naan ndax Balla Gaye dina mën a daan Tapha Tine bii ñu gis jamono ji nga xamante ni jamono ji ku ko bëgg a daan faw nga neexal ko mbaa nga waxtaan ak moom ndax fi mu toll léegi ci làmb ndax neexul daan ndax tey jii boo xoolee depuis bi ko Ama Baldé daanee waaw dafa jël ay matukaayam yu am solo ci carrière am mooy durant 5 ans yu mujj yi vraiment nga xool Balla Gaye tamit depuis ba mu jugee tamit ci ki nga xamante ni mooy Yaxya Jóob Yékini daan ci Tapha Tine moomu waaye tamit am ay jalooro yu mu fi def ci diggante bi daan fi Modou Lo waaye tamit daanu ci ay yenn combat yoo xamante ni dañ naan est-ce que Balla Gaye mii dina mën a ñëwaat ci làmb tey Balla Gaye jël ki nga xamante ni mooy Tapha Tine mi nga xam ne jamono yi neexul daan mu ne dama ko bëgg a daan ndax am naa loo xamante ni nekk na ci man ñii naan ba xam damay bàyyi làmb wala mën naa wala mënatuma mu ne damay jël combat bi ci la ñuy xamee Balla Gaye mën naa ak mënatul mu daal di jël combat bi daal di dem INSEPS dalal ay xelu supporteram ndax bu ñu nee Balla Gaye dem na INSEPS rek xelu supporteram day dal waaw mais muy combat bu doy waar waaw mais nag actuellement nii dëgg la Balla Gaye daanu waaye man ci man Tapha Tine mooy favori ndax boo xoolee ci dynamique yi ñu nekk la Balla Gaye mi ngi ci xam nga mauvaise position ba ay kee nekk ci meilleure position mais làmb ku nekk mën na daan moromam waaw dëgg la Bébé Balla ku nekk mën na daan moromam ndax li nga wax sax boo seetee ñi yëngu ci làmb ñu bari majorité bi dañ jël ne Tapha Tine mooy favori waaye man dama naan déet parce que Balla Gaye nekk na mbër moo xamante ni man toujours dama naan Balla Gaye bés bu liggéeyee amul kum mënul Balla Gaye bés bu nekkee ci état de forme amul kum mënul ndax Balla Gaye boo seetloo ba mu bëree ak Tapha Tine bu njëkk ba li nga ko waxee après dafa am ay jafe-jafe mais ba muy bëri waat ak Modou Lo bi ñu seetloo bi mu demee INSEPS bi mu ñibbisee dafa andi forme bu doy waar bi mu ñëwee ci la gis nga ni mu bëree combat boobu te Balla Gaye ak Tapha Tine Balla Gaye nekk na mbër moo xam ni li ma gis ñeme na Tapha Tine ñeme na ko lool waaye nag ñeme bi doyul day liggéey parce que li nga wax ci Tapha Tine c'est très important parce que daf ko wane gis nañ boobu ba tey Tapha Tine beneen facette la andiwaat daan ko yombul waaye combat boobu daal combat bu nar a neex la combat bu nar a neex la Bébé Balla Tapha Tine nan la war a bëree combat boobu moom Balla Gaye waaw Tapha Tine ni mu war a bëree ci combat bi mooy ba mu jógee ci yeneen combat yi li nga xamante ni moo koy may ndam ba téye ko fii mu téye nii loolu rek la war a indi ci combat bi muy lan damaa jël ci revanche te liggéey naa am naa doole aw ma lenn lu ma war a calculer ci Balla Gaye surtout nag dem defar ngemb li ba mu baax ndax fu mu toll nii Bawol Bawol yi roi des arènes moo lay manqué te yaakaar ñu kenn ku tudd le géant de Bawol kon yaakaar naa Tapha Tine xar kanam la war a ñëw bëre seeg te Balla Gaye waaw dëgg la roi des arènes li nga wax dëgg la ndax boo xoolee moom ñi nekkal ñëpp moom rek moo ci déggagul titre boobu moom rek moo ko ci dégguloon moo tax bi Modou Lo pare bu ngeen fàttale ko aussitôt mu taxaw ne dékk Modou Lo pour mën a bëre combat royal yàlla def amu ko ba Modou Lo am combat mu am combat waaye nag li ci kanam raw li bët Balla Gaye nag bu ma gigéeyoo ci Tapha Tine Balla Gaye nan la war a andil Tapha Tine incha allah ci combat boobu Balla Gaye 2 buus bu amee doole amul kenn ku koy war a conseiller ci làmb Balla Gaye 2 bu nekk liggéey ba fenn xool bras yi gis ci sidit yi xool biceps yi sidit yi di daw Balla Gaye du ma ko conseiller sa diggante ak Tapha Tine ndax góor boo xasee ba ñam yëpp boo leen xasee ba ñamante
xamante ngeen. dëgg la kon amatuma leen lu may wax Balla Gaye ci lu dul bu arbitre bi ne par mu liggéey. dëgg la na bëre na mu daan bëree. dëgg la waaw. na bëri na mu daan bëri. mbokk internet Média Plus 221. ñu ngi ci seen émission bu mag bi di làmb suñu cosaan. ñu ànd seeg suñu champion bi di Bébé Balla. li ñu doon waxtaanee nag mënta ñàkk ndax làmb lañ wax. il faut ñu waxtaan ci. waaye nag parenthèse la woon ñu tëj ko. fi mu toll nag dañuy dugg ci suñu invité bi dalal ko tooñ ko waxtaan ak moom xam ci moom yu bari mbokk internet yi mën a seetaan mën a déglu mën a xam seen mbër fu mu toll ak ci lan la nekk jaar-jaaram ba fi ñu toll nii dañuy bàyyi Bébé Balla mu wax ñu Bébé Balla kan mooy Bébé Balla. waaw Babs yaakaar naa Bébé Balla moom buñ koy wax benn booy la bu nekkoon Pikine juddoo Medina yaroo Pikine nekk nag ci goxu làmb goxu Papa Diop Bosson goxu Ndiaga Diop Mansour Diop xam nga ba ci Paala Diop kon yaakaar naa su ma dëkkee foofu Falaay Balde yaakaar naa dëkk naa ci goxu làmb kon tey di nekk xale daan gis ay mbapat baaboy di ñëw suñu kër ama seen di fa ñëw kon yaakaar naa man su ma bëréwulee rek damay toon waaw loolu rek moo ma boole làmb maanaam deret leen lu nekk si man la waaw man football ma basket wu ma defuma dara làmb laa xam waaw moo tax ma bëre dëgg la moo tax nga bëre comme ni nga ko waxee nga juddoo ci gox boo xam ni ku ni Pikine ne làmb pour juddu fa échec bañ a bëre yombul boo bëriwul di nga football boo footballul di nga ne ci leneen ay nitu culture lañ ñu gis Bébé Balla ay combat am malgré sa taille bu ñëwee ci combat bu bëree nga kontaan bu xeexee nga kontaan macha allah bu feccee nga kontaan Bébé Balla ban écurie la Bébé Balla nekk. waaw Bébé Balla mi ngi nekk école de lutte Pape Diop Bosson. nuyu sumay coach ñoom Abdou Ndiaye. kër Mamadou Jean ak mbëri fa nekk ñëpp. waaye dam ci biir nuyoo bi sànq dama am ñu ma fàtte. muy fi ma dëkk actuellement muy quartier Ndiassane Tyr. Ridis maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm. waaw di nuyu tamit vraiment ñi may àndal dañuy sonn ci man ku ci mel ni Ibou Fall. suma doomu nday la. ak maam Cheikh Lamp. Lamp nekk Diourbel Touba Ndiarème di kuy sonn ci man ñoom mbay seen bu ci dugg Ahmed Dem xam nga. ñoom Pa Issa Faye xam nga ñooñu ñëpp maa lay nuyu bu baax a baax. waaw nga laaj ma question bu am solo. mooy làmb dama ko doon comme ni ma la ko waxee. bëgg ko mën ko. waaw def tamit lu nekk ci làmb de commencé ci mbapat zéro. ba fi ma toll nii waaw mu ngi noonu nag. dëgg la commencé si mbapat ba fi nga toll nii bëgg ko di si def ay jéego fi mu toll nii ñu gis làmb ji ni mu mel. boo seetloo mbër yu mag yi combat yi bari nañu Bébé Balla ñu gëj la gis ci làmb ji bu ma juumul ñu ngi la mujj a gis ci jouru combat Siteu Lac de Guiers le 19 novembre passé nga si doon bëre Tek Choc yàlla mayoon na ci ndam mu bëri polémique nag combat bu bëri polémique jaxasoo bëri nga fekk ay ndaanaan ndax buñ ne Bébé Balla moo daan Caatu Daawda Fall Caatu Daawda Fall bërki Dembo Njaay Coly Faye lañ ko jox mu daan ko avec la manière Bébé Balla moo daan ay champion yu bari Bébé Balla nga ñëwal ma ci tuuti champion yi nga daan. waaw champion yi ma daan maa ngi daan Caatu Daawda Fall. daan Caatu Maalaw bu Grand Yoff. daan aussi tamit beneen Caatu Maalaw bu Diourbel daan Hercule. daan Ran Diop. macha allah macha allah daan Pré. macha allah daan Modou Lo Paris. macha allah daan Tek Choc. waaw muy 8 victoire. alhamdulilah macha allah Bébé Balla ñu ngi fi lim ay ndaanaan lañ. ndax ku daan ñooñu. xam nañ ne ndaanaan la. man moom bi ma ci gën a neex li ma la waxoon sànq mooy Caatu Daawda Fall. waaye Bébé Balla gis nañ moo daan Caatu Daawda Fall waaye gis nañ Caatu Daawda Fall combat bu mujj bi mu bëri ak Coly Faye. Bébé Balla fi mu toll nii tey ñen ñooy sa adversaire ñen nga war a bëreel ci làmb tey. waaw ñi ma war a bëreel
bari nañ war naa bëre suma adversaire moom war naa bëre ak ay boy pir ñoom fëgg la bu ngor war naa bëre ak caatu kii noonu rek war naa mën a bëre ak moom nu mu tudd qualifié 2 moom rek war nañoo mën a bëre. dëgg la qualifié 2 war nañu bëri dooguma la waaye dañuy dem publicité ñëwaat Bébé Balla ci waxtaan wi. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Bébé Balla ñu ngi woon fu am solo ci say adversaire Bébé Balla fi mu toll nii ci làmb ñan ñooy sa adversaire ñan nga war a bëri. waaw man fi ma toll ci làmb moom ñoom qualifié 2 war nañoo mën a bëre Thiatou Daouda Fall moo ko daan maa daan Thiatou Daouda Fall. jaadu na. waaw ay ñoom fëgg la bu ngor ñoom booy pire ñoom ñëpp sumay adversaire lañ ñoom jeex jàmm gars yooyu ñoom ñëpp sumay adversaire lañ waaw. gars yooyu say adversaire lañ. est-ce que promoteurs yi ñu ngi lay seet si. waaw ñu ngi may seet si ñu fan yii rek jox nañ ma benn grand combat. mais adversaire bi ci moom la yàqoo quoi mais nag teew ñu ngi daas fanaan a toog di xaar. Bébé Balla dina yàqu ndax Bébé Balla macha allah boo bëree mu neex boo xeexee mu neex dóor mu daanu bu ngeen jaxasoowee nga def sa yëfu ci néew yi pour nga am adversaire tamit day xaw a jafe da ngay wàññi dose bi tuuti da ngay wàññi dose bi mais nag gars yi jël leen ko ngeen bëre ak moom ndax champion la tolluwul fu muy yuuxoo naan jox leen ma kii parce que il a fait ses preuves moo daan Thiatou Daouda Fall ci qualifié mu la mujj daan ko kon nag ñim fi lim ku ci amul combat taxawal ngeen bëre ak moom. Bébé Balla mii kat macha allah ndaanaan la du ku ñuy présenté ti fii ci réew mi du ku ñuy présenté ti ci làmb ji Bébé Balla li nga wax am na solo sànq ñu ngi woon ci combat Tapha Tine Balla Gaye. Ama Baldé Gris Bordeaux mu ngi suñu kanam. waaw Ama Baldé Gris Bordeaux noo ko gisee. ay combat bu neex Ama Baldé Gris Bordeaux ñaar bëri yoo xamante ne ku ci nekk dafa am ci loo jógee Ama Baldé di boot gox muy waa Pikine jóge ci défaite contre Modou Lo mu ne na dama bëgg nag ñëwaat parce que Ama Baldé bañ doon gisatuñ ko moom it mu def ni Balla Gaye gàddaay dem INSEP kon Ama Baldé le 30 juin di nga dem ak Gris Bordeaux la war a indi loolu xam naa le 30 lañ koy xaar incha allah rabbi di ko ñaanal moom yàlla may ko ndam ndax suma grand la suma xarit la vraiment mais di nga dem ak Gris Bordeaux ay Aba njande ma ngi noonu de. njande. waa làmb jooju noonu force taax dina am waaw foofu Ardo dina liggéey par force ndax bu Gris Bordeaux ñëwee jóge Fass ñëw Kati Diop toog sa siège ba Gris teg pied droite Ama teg pied droite arbitre sifflé Ama da wut si ko te ko xam ne Gris Bordeaux xam ne puncheur la. waaw loolu coton foofu mu am fa. waaw coton foofu mu am fa am na solo. làmb ju neex. Ama Baldé Gris Bordeaux comme ni nga ko waxee. dafa bëre combat royal. moom Modou Lo. combat boo xamante ni combat bu yàgg la. aduna. ñëpp yàkkamti woon combat bi. combat bi Ama Baldé traîné ci foule boo xam ni kenn mësu koo gis. man li ma gis ci combat Modou Lo Ama Baldé li ma gis mu jugee kër Ama Baldé dem stade. musuma gis lu mel noonu. yàlla def mu dem ñàkk combat bi. war a ñëwaat. contre Gris Bordeaux. kon Ama li koy xaar xam na ko. dafa am bor bu mu yoreel waa Pikine te dafa leen ko war a fay par force. waaye cey Gris Bordeaux. cey Gris Bordeaux. le Bordelais. cey Gris Bordeaux. 1914. kay mooy Gris Bordeaux. borom Fass Ndakaaru. Gris Bordeaux fàttaleku leen Gris Bordeaux Eumeu Sène.
loxo yi day wax waaye nag caatu fàllaay bi lu bëtam gis fitam ñeme na ko combat boobu combat bu doy waar la combat bu nar a neex bébé nee naa la Baye Ndiaye juumul ndax ba ko Ibrahima Diop tëggee lamb mu dëgër këj mu tourné na alburax loolu la mën ci combat bi mu ne ko loo ñu laaj ñu fay la ko ñu jël combat bi defar ko ba mu baax ndeysaan indi ko la 30 juin bii di ñëw incha allah ay duel day fa incha allah non du yomb yàlla nañ si yàlla yóbbu amiin ñu fekkee ko jàmm amiin incha allah bu jugee ci bopp dañuy cof jàll ci Boy Niang Reug Reug Bébé Balla Boy Niang Reug Reug kooku doomu donki mbee ko indi makan meng ñu war ko amal la kañ le 1er janvier suñ papa Gaston yàlla fëgg boppam yàlla ko yàlla fëgg delloo si waat ko si njaboot bi ndax namm nañ ko il a beaucoup fait pour la lutte sénégalaise kenn mënul fàtte Gaston Mbengue mënoo tudd làmb tudd promoteur te doo tudd Gaston Mbengue papa Gaston yàlla na yàlla fëgg sa bopp yàlla delloo si sa sago nga ñëwaat ci sa doom yi ñëwaat ci sa njaboot monde làmb namm nañ la Bébé Balla ma bàyyi la nga yeggali amiin amiin ndeysaan ma kan tëgg combat bu neex muy Boy Niang ak Reug Reug ndax Boy Niang dafa jóge moom it ci examen boo xamante ni boobu mujj ko passé muy diggante ak Modou Lo Reug Reug jóge ci Bombardier moom it tàllal loxo Modou Lo ne ko du ma bëre ak yow mu ne ko dinaa def la tuuba nga bëre bon mooy loolu mu dem jël Boy Niang ñu ne déet waaye mu dem jëli Ama Baldé mu ne comme ñaar yi nga dajale daan ma dajale ñaari su ma dajale ñaari daan leen maag yow du ma tàllal loxo dama tàllal loxo boobaa làmb ñuy boole. ay mbaa loolu dina yomb. moo ma jaaxal. Reug Reug dajale Ama. waaw teg ci Boy Niang daan leen. déet Boy Niang lay njëkkee. Boy Niang lay njëkkee. waaw dëgg la moom laa wax bii passé maag Fadel ma ne ko l'histoire se répète. ndax Ama Baldé. dafa bëre ak Modou Lo. ci biir combat bi Boy Niang jël ci avance. gis ngeen ni mu demee. yàlla def mu ñëwaat. Boy Niang war a bëre ak Reug Reug. Ama Baldé ma dégg ne avance am Reug Reug mu ngi ci loxo. ay loolu rek li mu def baa xam na ko. ah gone caaro gi daal lion blessé la jël ndax Boy Niang bu jóge ci défaite ak fi engouement Pikine bi toll ah dina ma yëm de Boy Niang Reug Reug daan ko waaye en tout cas daal li mën a wax xam mooy làmb la ko jum daanu te ñaar ñoo xamante ni ku ci nekk pied droite ngay teg comme ni ma la waxoon fële. Boy Niang nekk mbër moo xamante ni ci biir arrière am noonu. boo duggee ci surface am danger la. dëgg la mbërëntaan la. waaye Reug Reug lu mu for ci sa ngemb say mbokk ñëw lëmb la. dëgg la. kon combat la boo xamante ni moom it Makar tamit juumul ci làmb jooju. juumul ci làmb waaye nag su ma la nekk kay taxawal combat di Abdou Lahad Ndiaye. kon Makar bu taxawalee loolu. ah ñu noonu daal. juumul ci làmb jooju. waaw comme niñ ko waxee. ku xam Boy Niang xam ne champion la. ku mën a bëre. macha allah mbër mu technique. mbër mu tactique. waaye nag Reug Reug kenn weranteetul ne Reug Reug dafa mandi bëre. c'est le meilleur. képp kuy bëreek moom. boo ko mayee lu tuuti. comme ni nga ko waxee say mbokk lëng la. mën naa bëre. compétir na macha allah te am na kàttan. waaye nag ah Boy Niang. laa mu tàq la. Bébé Balla Ndiaye Ndéem la combat boobu. ndax laamu la boo xamante ni. nee naa la xeex dañ koy ubbi nii rek. waaye bëre bàyyi ko. dëgg la. ndax Boy Niang heure bi bërekat da ngay bëgg a wane carrément man bërekat laa. dëgg la boo xoolee la ko ñàkkal ci Modou Lo mooy xeex bi ñu wax ci Modou Lo moom la nanguwul moo tax mu sóobi xeex boo xamante ni du ko naan looloo ko ñàkk la mais boo xoolee keroog ba muy bëre Balla Gaye da ko ne comme bërekat mel man a yow da ngay ñëw ñu wëree. gis nga la ñu bëre foofu. dëgg la. Balla Gaye ne coppee tànk bi nit ñi naan jeexul Boy Niang ne déedéet jeexagul la. keroog bu may bëre Ama Baldé ca mbapat ba bu ne coppee sama tànk dama ko dóor tànk ji ko jàll. waaye ndeysaan li neex na waaye Bébé Balla. mais dama ne làmb jooju moo ñëwaat nii. ndeysaan ndax Reug Reug da la ñuy imposé man bërekat laa. damaa jaar ci mbapat am ci lu ne. Boy Niang da koy bëgg wane carrément man it la nga jaar ci mbapat def naa ko ca mbapat. dëgg la danoo méngoo dama teel a jóge ci mbapat ñëw ci bëre dóor mais dàqoo ñu mbapat. dëgg la kon wuree dina am foofu. dafa mën a bëre wuree dina am ci combat boobu. bokk internet Média Plus 221. ñu ngi seen émission bu mag bi di làmb suñu cosaan. ànd seeg seen champion bi di Bébé Balla bu école de lutte Pape Diop Boston.
waaye nag comme ni ñu koy waxee suñu sponsor bu mag bi nga xamante ni moom ñu jàppale muy groupe ISMI Institut supérieur de management et d'informatique bi nga xamante ni mu ngi fii Kër Massar ci côté garage Ndiaga Ndiaye bi ànd seeg EITS équipement informatique téléservice avec EITS l'équipement en informatique devient facile mbokk yi ñu leen di kontaanee di leen wax ngeen dem ci suñ site bi di Média Plus 221 ngeen di aimer di partager di commenter ndax lépp lu ngeen xamante ni daf leen jaaxal réer ci làmb bu ngeen fa ñëwee di ngeen ko fa fekk bàyyiwuñ dara ruq yi ak ruq-ruqaat yi lépp li nga xamante ni ci làmb lay dox muy culture muy way muy tuus muy bàkk seeti mbër yi dalal mbër yi promoteur yi arbitre yi CNG ñëpp famille làmb bu soobee yàlla lépp lu ngeen ci bëgg a xam bu ngeen ñëwee ci site bi di Média Plus 221 làmb suñu cosaan ngeen ànd seeg seen mbokk Aba Média Plus 221 lépp lu ngeen ci bëgg a xam dinañ leen ko leeral ba mu leer. Bébé Balla sa combat yaa Tek Choc ni nga bëree combat bu dama bëggoon nga ñëwal ma ci tuuti faram-fàcceel ma nu jël bi demee parce que jël bi bari na polémique trop. Bébé Balla. waaw sama combat Tek Choc vraiment mu nekkoon combat bu yàgg combat bu amoon coow tamit combat boo xamante ni mën naa ni juróom-benn promoteur dox na ko mu nekkoon combat bu amoon solo yàlla dogal na waa jàmbaar production mu jee koo réussir ñu bëre woon ci combat Siteu Lac de Guiers le 19 novembre bi waaw man ak Tek Choc arbitre sifflé ma dox ci kawam xam nga ñu léewtoo après xam nga waaw ma coxaas ko parce que boobu noonu laa bu dafa tombé nag ma feebar na quoi. dëgg waaw bi ma feebaree entre hôpital gi xam nga dem voyage ñëw dama enchaîné dem bëre ji. kon tey aw ma contact ak mënuma aborder combat bi noo xamante ni du yoon. moo tax mu xaw a duré combat bi xaw na yàggatu jël na temps. mi ngi noonu waaw jël na temps parce que observation bi xawul kii rek waaw. man léew toog moom daal di koy cokaas. léegi après moo ko touché mu jóg répondre ne day fayu. ci laa jël tànk bi boo jëlee tànk bi boobu kii ngeen dafa ri tax quoi. kiwis bi quoi léegi boo ko jël ba pare di ko koot fekk ma fa tànk bi kiwis bi xam nga dafa di tax ma sama loxo daal di mbas ma xaw a dóor demi fait daal moom mu jàll quoi dëgg la après ma pare at bi joma sama victoire dëgg la am na solo ndax dafa bëri polémique mais boo demee ba ci biir bi ñu xoolee xam nañ ne combat boobu yaa daan ci combat bi yaa daan ndax da nga ko dëj da nga ko dëj bi lay teg nga fees mais moom moo njëkk a toog combat bi am na solo noonu la Bébé Balla daanee Tek Choc làmb gis nañ ne bari nañ waaye combat yi du bari boobu est-ce que mbër surtout mbër yi ndaw yi ñuy wax war nañ mën a concentré wu ci làmb yem ci làmb bañ a am beneen métier boo xam ni parce que bu làmb doxul nga mën a liggéey sa liggéey Bébé Balla en dehors làmb ji lan la Bébé Balla si lan lay yëngu waaw xam nga dañu ne làmb métier làmb sax métier la waaye nag gàllankoor yi ci nekk moo tax ñu ne toftal ci leneen parce que sport moom carrière dafa gàtt waaw Bébé Balla moom mi ngi liggéey ndax Bébé Balla ci hôpital lay liggéey maa ngi liggéey Fann c'est bien service cardiologie c'est bien di lay nuyu bu baax a baax waaw di ko boole ak làmb ji waaw vraiment waaw loolu am na solo gis ngeen Bébé Balla li mu wax mu ngi Fann di liggéey service cardiologie di ko boole ak làmb ji kon maanaam bu amul combat am na ci lu mu jàpp loo xamante ni dina ci mën a suturloo yeneen champion yi ñu leen di ñaax ci loolu ndax boo gisee mbër yi daanaka ñi ci ëpp ay ouvrier lañ kii danaan maçon laa woon kii ne menuisier laa woon mais dootoo gisati ñu exercer métier bi ndax concentration mi ci làmb waaye nag bu làmb amul métier day xaw a doy waar kon promoteurs yi ñu leen di lancer waat benn appel di ñaanal yàlla suñ papa suñ Modou Niang kenn du ko fàttee ci yàlla na ko yàlla yërëm yàlla yeesal yërmande ci kawam moom moo doon def liggéey bu am solo ci petite catégorie bi boo xoolee ñi déclenché ñu bëri ci loxoom lañ jaar danaan dem ci suuf di jël booy yu kenn xamul di leen dëggal làmb gars yi nañuy delloo seen xel ci loolu di jàppale xale yi ñi nekk ci suuf ñu leen di seeti di leen génnee di leen dëggal làmb ndax ci lañ bokk ndax boo seetee nag seen combat moo gën a neex sax boo xoolee combat yu mag yi dinañu bëree dinañu xeex waaye pour ñu am combat te duñu guddee la amateur duñu guddee amateur kon nag promoteurs yi nañ jàpp ci xale yi di leen bëreeloo ñuy bëree
di leen bëreloo ñuy bëri di góorgóorlu Bébé Balla buñ jógee ci loolu waxtaan nañ ci yu bari ci yow waxtaan ñu ngi mujjee waxtaan ci si li nga xamante ni si ngay yëngu wax nga sa adversaire yi nga xamante ni ñoom ñoo la war a jox ndox nga bëri wax nga ne ñu ngi lay seet si waaye pour nga am combat dafa xaw a jafe di la ñaanal d'ici peu de temps à travers cette émission promoteurs yi gis génneel la wutal la combat doxal la yàlla defal la combat defal la jàmm may la jàmm nga yeggal sa carrière ak jàmm di la ñaanal jàmm encore une fois di ko sàkku ci yow c'était un plaisir de te recevoir ici dans l'émission Lamb Suñu Cosaan ñu kontaan bu baax di la kontaane di la wax ne la nga tàggu askan wi sa kàddu gu mujj Bébé Balla waaw jërëjëf sama kàddu gu mujj mooy waaw di santaat yàlla bu baax rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat sama waajur bu baax a baax sama papa ak sama yaay yëpp ak sama soxna sama njaboot ñëpp vraiment di nuyu bu baax a baax di sant waa Pikine xam nga waa Xojil Diourbel di sant waa quartier Ndiassane Tyr gi ma dëkk waa Riri Zeng ndam suma ASC ndam maa lay nuyu bu baax a baax waaw ndam suñu ASC ndam ñu ngi leen di ziar à travers l'émission sama ASC ndam ASC bu mag boobu ñu ngi leen di ziar bu baax waaw léegi nag ñaar ASC la am dama am ASC ndam ak ASC Zeng déet waay waaw way déet waay maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu Baay Faal yëpp nante yëpp maa lay nuyu di leen bëggee di nuyu waa Curuba gaay yëpp képp kuy bëggee Bébé Balla ñi may àndal maa lay nuyu bu baax a baax Moussa Sy maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak magam Baboy Sy tey jàpp ci samay combat depuis États-Unis Baboy ak Maam Cheikh Lamp comme ni ma ko waxee Serifa Ahmed Dem maa ngi koy nuyu bu baax Ibou Fall suma doom ndey maa ngi koy nuyu bu baax a baax di sant bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Bébé Balla rek maa lay sant bu baax a baax di ñaan yàlla may ma combat dafa ma ci ndam incha allah rabbi waaw di la nuyu bu baax a baax di kontaan ci émission bi bu baax a baax di nuyu tamit sa caméraman bi vraiment lu mu filmé wul baaxul non lin c'est le meilleur nee naa la lin daanaan la lu mu filmé wul baaxul nee naa la ba mu duggee yem ci moo laa xam ni tey fii du yomb dëgg la vraiment maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu tamit suite bi nga xamante ni mooy Média Plus 221 di ñaan yàlla mu bokk ci télé yi nga xamante ni dañ koy tudd ci àdduna bi amiin waaw ndax àdduna moom lépp loo nekk da nga koy gëm bëgg ko am di volonté fulla ak fayda yàlla defal leen jàmm si kàttun yàlla kontaan naa bu baax a baax yaa ngi jëf jërëjëf Bébé Balla boo ko internet Média Plus 221 lii la lañ andiloon tey si seen émission bu mag bi di Lamb Suñu Cosaan si biir Média Plus 221 ngeen àndoon si ak seen xarit seen doomu ndey Aba Média Plus 221 ñu dalal ci ndaanaan bu mag bi ndaanaanu làmb muy Bébé Balla bu école de lutte Pape Diop Boston ñu waxtaanee fi tey ay làmb yu bari ay combat yu bari bu ci mel ni Balla Gaye Tapha Tine bu ci mel ni Boy Niang Reug Reug bu ci mel ni Gris Bordeaux ak Ama Baldé Bébé Balla wax ci yu bari ndax en tant que mbër am na ay mots yu mu war a wax ci ay combat Bébé Balla waxtaan ak ñun ci activité bi muy yëngu en dehors de la lutte mu nekk mbër mu xarañ macha allah mbër mu def ay preuve am mbokk internet yi Bébé Balla ngi nii seen mbër xamal na leen ci lu mu nekk ngeen xam ci lu mu nekk promoteurs yi ñu leen di ñaanal encore une fois ngeen jàpp ci combat yi tëggal champion yi combat ñu mën a bëri du ñuy balaa ñuy tàggoo nag dañuy delluwaat ci suñu sponsor bu mag bi di groupe ISMI Institut supérieur de management et d'informatique ak EITS équipement informatique téléservice avec EITS comme je vous l'avais dit tantôt l'équipement en informatique devient facile ñu leen di kontaane di leen jox dig daje ba beneen ci yeneen numéro avec Aba Média Plus 221 Lamb Suñu Cosaan sama gars yi let's go. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs,
Nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur-Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.